marché Thiaroye de ngi nii. marché Thiaroye de ngi nii. amuñu maire. juuti yi fayoo ko xaay def seen por la ñuy def. maire baa ngi nii noo ngi nii mën noo dugg mën noo génn bagage yaa ngi yàqu client yi ñëwul jënd si ko amuñu fu nu taxaw amuñu fu nu teg bagage lii de mooy marché Thiaroye xool leen ko ñu ngi la ñaan Macky Sall nga dimbali noo gën a gaawee dimbali ñu noo gën a gaawee ci noo dimbali ba alal béykat yaa ngi yàqu fi te béykat yi ñu ngi topp seen xaalis alal yaa ngi yàqu amuñu ko jaay jëndkat yi ñëwul kenn ñëwul dimbali leen ñu ci marché Thiaroye bi wala ngeen toxal nu sax feneen mënu gën a lii wala ngeen wutal beneen maire sax bokk mu ngi wax li muy wax kay ngi dem xam nga lii ñaaw na trop marché Thiaroye konkalam lii mar bu toll nii ak li muy konkalam marché mu toll nii li muy encaisse ci xaalis waaw xoolal fu fees del ba li ñuy génne ci xaalis par jour bàyyi ko mel nii kenn du fi jaar maire du fi jaar kenn du fi jaar kenn jël ay dugal leen fi bari dugal leen ci comme ay xar dugal leen fi bari di encaisse xaalis sa pare bàyyi leen mel lii ku di woon amati ci réew mi xoolal oto bale xoolal saret yi dugal lii ku di woon am na ci réew mi Sall mi